mbokk yi ñun ñoo ko dégloondoo ñun waa Kignanbour ñun waa Rendo Bosea ñun waa collectif bu Guéréo ñun waa collectif travailleur PCCI ñun waa collectif des travailleurs de ABS ñun waa béykat ak sàmmkat yu nekk ca Balagulu ñun ñuy dëkk ci quartier bu ñuy woowee Terme Nord ñun ñi nga xam ne ñun ñooy victime ñaar téeméeru étudiant victime de AFIP Canada ñun waa FRAPP dañoo damm dañoo sonn dañoo tàyyi dañoo damm ci service état yi nga xam ne nekkee wuñ fi dara lu dul encaissé boo xam ne dëppoowul ak njëriñu liggéeykat yi encaissé boo xam ne dëppoowul ak njëriñu béykat yi encaissé boo xam ne dëppoowul ak njëriñu sàmmkat yi encaissé boo xam ne dëppoowul ak njëriñu liggéeykatu PCC yi liggéeykatu ABS ak ñoom seen yàqamte wuñu lu dul boo ñëwee ñu war a saafara say dossier ñu ne la demal ci yoon mais yoon mooy lu war a mujj bi jamono doon neex jëkkër ak jabar bu ñu buggee tas sax dinañ ci jàpp ay atoog at bu méttee ba métti ñu ne la demal yoon waaye léegi da ngay ñëw rek ñu ne dem lañ ci yoon ndax lan parce que yoon tamit ci système bii noot béykat sàmmkat ak liggéeykat ci la bokk nga dem yoon fekk fa ay juge ay magistrat ay attekat yoo xam ne atte wuñu ndax yàlla atte wuñu ci turu askanu Sénégal seen poche la ñuy atteel bu yàlla defee nga am dëgg sax ci kanamu yoon ñu ne dëgg bii bu yóbboo nga xam ne naxee mbaay la dëgg bii bu yóbboo nga xam ne encre dong la maanaam këyit dong la dañoo sonn ci loolu dañoo tàyyi ci loolu nga daan nit ne ko yaa lekk 500 000 ñaar téeméeri étudiant foog nga fay leen 1 million ku ci nekk dommage et intérêt boobu ak léegi tous ana yoon ana dëgg ana président Macky Sall ana gouvernement ana assemblée nationale ana haut conseil des collectivités territoriales ana conseil économique social et environnemental ana commission nationale du dialogue des territoires ana seen kuréel yu bëri yooyu nga xam ne amul benn njëriñ lu dul caser une clientèle politique di seeñu suñu xaalis di ko pàccoo fekk ñun ñu ngi torox est-ce que sax bi ngeen di ñëw sangu ngeen est-ce que sax bi ngeen di ñëw am ngeen ndox pour togg seen ndékki dañoo sonn dañoo damm dañoo tàyyi ci loolu ay père mère soutien de famille dajale ñaar fukki at fanweeri at yàlla jàppale leen ñu tabax kër nga xëy benn bés waxuñu benn waxuñu ñaar fukk 253 maisons nga daaneel ko te amoo benn këyit muy waa gàddaay amoo benn këyit bu la jox sañ-sañ 2013 ba léegi ngay dang-dangi di góorgóorlu ñuy rejeter say dossiers yi di def appel fukki yoon ñaar fukki yoon ngay góorgóorlu rek 2013 ba léegi juróom-ñaari at yoon jox la dëgg ñu toogaat nii dama ne bu dee président Macky Sall li mu bëgg mooy waa gàddaay def grève de la faim liggéeykatu PCC yi nga xam ne Sonatel amal na leen 500 millions ñoom itam ñu def grève de la faim bu dee président Macky Sall li mu bëgg mooy liggéeykatu ABS yi mu amel 600 millions def grève de la faim ñu dee mu moom seen xaalis bu dee président Macky Sall li mu bëgg mooy waa Rendo Bosea def grève de la faim wala ñuy rayante seen biir ni mu amee woon Fanaay ak xaw ma Sangalkam ak xaw ma fan ak fan bu dee président Macky Sall li mu bëgg mooy waa Kignanbour waa Buxum ak ñoom seen def grève de la faim bu dee président Macky Sall li mu bëgg mooy étudiants yi nga xam ne war nañ leen fay ku nekk 1 million te ñu toll ci ñaar téeméer ñenn ñi seen kër tas waaw ñenn ñi sañutuñu dellu seen kër ndaxte seen yaay ñoo jaay seen takkaay ngir fayal leen visa ak préinscription ñu ne leen ndaxee mbaay ci kanamu président Macky Sall bu dee président Macky Sall li mu bëgg mooy ñooñu ñëpp waa Terme Nord rek ak ñoom seen def grève de la faim du fi amee tey du fi amee ëllëg amu fi nag camp pénal amu fi Rëbës amu fi kaso Kédougou xaw ma kaso Tambacounda
président Macky Sall na lijjanti jafe-jafe yii sonn nañu moo tax ñu ngi koy wax doy na nag foo ko déggee mooy xol fees na doy na nag foo ko déggee mooy xol mu ngi waaj a tuuru te xol bu tuuroo musiba lay jur ñaari at juróomi at juróom ñaari at ñenn ñi ñaar fukki at ñu ngi daw te waa Sotrac ñëwuñu fi depuis 98 doy na nag ku ko dégg war nga xam li ci topp ñaar fukki at ay citoyens sénégalais di xeex mbas mi ñëw ñu fàtte seen problème roof ko ci suufu lal bi ndax rek njëriñu askan wi ndekete yow yaa ngi nas ci biir mbas mi di jël ay dogalu justice di signé ay këyit yuy aaki mu suuf ba tey jii nii ñu ngi xeex boo xam ne bu civilisé la xeex bu républicain la xeex bu légal la ah waaye bu mujjoo nii bu continuer nii bu naree wéyee nii xale yii doon taal suñuy doom lañu xale yii doon taal suñuy sët lañu xale yii doon taal ba mu dellu ginnaaw suñuy rakk lañu te kon lii dafa mel ni message bu mu ñuy jox mooy ah na ngeen boyal président Macky Sall bu mu ñu pousser à bout li ñu koy wax mooy trop c'est trop, ça suffit doy na ñu ngi tàllal loxo nag képp kuy association collectif de victimes moo xam ci mbiru suuf la moo xam ci mbiru napp la moo xam ci mbiru mbay la moo xam ci beneen mbay la ci beneen maanaam ci beneen fànn la ñuy dox ci sa sañ-sañ di la ñàkkal fayda sa dëgg ñu koy salfaañe ñu ngi lay tàllal loxo fii sa place la mbokk yi li kenn mën ñaari ko daax président Macky Sall na xam ne waa ABS wéytatuñu waa Rendo Boseyaaw wéytatuñu victime Afib Canada wéytatuñu waa PCCI wéytatuñu waa Kignanbour ak Guéréo wéytatuñu waa Terme Nord wéytatuñu waa Balagulu wéytatuñu te incha allah fan yii di ñëw dinañ gën a bëri lii bu ñu kenn laaj nag lu ñuy wàcc bu ñu kenn laaj lu ñuy wàcc duñ ko fi wax ñun ñoo ko déggandoo bu ñu fi kenn laaj lan mooy suñu plan d'action jarul benn journaliste di ñu ko laaj dégg ngeen waa gàddaay nee nañ altine bii di ñëw dañuy waajal grève de la faim ñun suñu xol jeex na ku mës a def grève de la faim mais xam nga ne mënoo toog seetaan suñu mbokk gàddaay yi ñu tas seen ñaar téeméeri kër ak juróom fukk ak ñett ñuy grève de la faim yoon jox leen dëgg ki ko tas mu ngi fii nekk seen mbokk seen xarit grève de la faim bi moom wóor na altine la ñun nag bëgguñu grève de la faim bi am bëgguñu mu am président Macky Sall na yëngu président Macky Sall na yëngu na def li ko war mooy moom moo njaboote ñépp li ko war mooy dëgg am na doxee dëgg bu dee Abdou Karim Gueye mu tëj bu dee Assane Diouf mu tëj bu dee Cheikh Yérim Seck mu tëj bu dee keneen mu tëj mais ñii dañ leen tooñ ñi leen tooñ lan moo tax kenn tëju leen ñii dañoo nangu seen alal kii moo ko président Macky Sall moo fi nekkal ñépp na ko saafara bu ñu kenn laaj lan mooy suñu plan d'action lenn moom xam nañ ko waxtu yi di ñëw jigéen ñu gis jigéen ñu dégg président Macky Sall nag bu ñu bëggul gis bu ñu bëggul dégg na régler jafe-jafe yii ñu fi lim mbokk yi. En français, s'il vous plaît, mbokk yi donc ñu ngi leen di gërëm di leen di sant ci seen teewaay bu dee am na ay laaj ngeen laajte ko waaye comme ni ma ko waxee bu ñu fi kenn laaj suñu plan d'action.